maa ngi leen di nuyu bu baax man la Mamadou Ndoye Bane seen soppe seen xarit inspecteur Ndoye Bane waaw lu am la accident bi ñuy ngeen di dégg noonu lu am la ñu ngi woon ne Dakar doon ñëw fii ci Matam ak li ko wër pour def suñu liggéey normalement comme ni ngeen ko doon gisee ñu koy def ci yeneen régions yi patrouille yi ànd ak police ànd ak gendarmerie ba pare sensibiliser askan wi ci raxasu bi moytu rassemblement bi takk masque yi loolu moo tax ñuy wër Sénégal noonu di def suñu partition di def suñu wàll ci li nga xam ne moom moo di xeex bi ñuy ñëw nag ba diggante Ranérou ak fii nga xam ne moom moo di Wuro Sogi ci la suñu oto bi def dérapé def 4 tonneaux wax dëgg yàlla oto bi moom yàqu na carrément yàq na complètement mais yàlla dogal na ni ñun ñi ci nekkoon di 4 personnes wax dëgg yàlla dara jotu ñoom ñëpp ñu ngi fii ak man ci benn hôtel de la place tënduñu hôpital kenn hospitalisé wuñu ñu ngi sant bu baax a baax dara jotu may remercier autorités yi ci dëkk bi di ko commencé ci ministre de l'intérieur au commandant de la gendarmerie nationale directeur police ak directeur nga xam ne moo jiite sapeur pompier ci taxaw bi ñu taxaw bu baax a baax ak correspondant RFM bii di Ali Bandel Niang ak autorité politique yi ci réew bi yëpp mënuñu ñi nekk ci zone bi ñëpp mënuma leen lim ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax ndax sama jëmm ji xew ji tax na ñëpp jóg taxaw boo xam ne wax dëgg yàlla kontaan naa ci lool mais nag maa ngi sant bu baax dara jotuma waaw never inspecteur Ndoye Bane à bientôt.